aca ndeysaan final lambu ancien gloire yi wala nga ne lambu marié yi diggante Moundé ak Ngagne Sène aca ndeysaan diggante Moundé bu Daga Diawdine ak Ngagne Sène bu Njaaw Ngagne Sène bu Njaaw Moundé bu Daga Diawdine képp koo xam ne ñëw fii bu suba mën nga seetaan sa téléphone combat yi ndax de Mbouloum TV mu ngi fi Kër Mama TV mu ngi fi waaw suba képp koo xam ne rek yow woon mën nga koo seetaan te ngeen jàppoon nag ñi abonné Mbouloum TV ak Mbouloum ak Kër Mama TV waaw surtout loolu ngeen jàppal leen si abonné yi quoi waaw vraiment amuñ seen fay wallaahi bëgg naa yéen ñëpp ngeen abonné képp koo xam ne dangay dund si làmb rek waaw bëgg naa ngeen abonné képp koo xam ne aca diggante Ngagne Sène Moundé képp koo xam ne dangay abonné rek combat bi seet na wala seetul Mbouloum TV kaay woon ma wala Kër Mama TV ñu xool combat bi aca ndeysaan ñu dégg TV ñu ngi fi